mais eggal si biir maa ngi ñëw nga teg ataaya bi. non père man kay dama la soxla woon dama bëggoon takk jabar de. l'affaire c'est les autres. waa père mbaa jàmm la. Malick mon fils mënul nekk jàmm yow da ngaa am liggéey bay takk jabar wala da ngaa yaakaar ni jabar da nga yeewu rek jàkkaarloog moom di ko xool. indil ma booy bi sax ma xool ko ngoon indi ko. ban booy. sa booy bi nga bëgg a takk laa la wax. indi ko ma xool ko damay def casting. hey what the fuck. Malick Wuranjaan contemporain la fi indi yow. mais Malick dëxin la fi indi yow. mais Malick yow sa gel bi nu mu tudd sax moom. père kii Big Mama la tudd. Big Mama. coo mon fils Malick yow yaa ñeme lu xoteeku yow. kii de mën na laa boot waa kër gi yëpp di daw ak ñun. Big Mama mbaa mën nga togg rek. fii ku fi sëy si da ngay mën a togg de. ay mbaxalu Saalum ay ceebu gejj. góor gi suruxu du moom nga tudd suruxu yow ku bari wax nga. xanaa sekku nga ndekkee. yow may sa goro nga naan ma dangaa bëri wax. ay noppi. soo dof foofu la lay fekk tigga dege la. tigga dege. waa Ndumbe doo si wax. man kay nijaay sama yoon nekku ci. sa moroomu jigéen nga naan sa yoon nekku ci. yow kii doful daaw toll nga ma marché ba ma tigga dege ko. hey Ndumbe ma femme ndeke tàppet nga. yow nijaay dangaa xamul rek. kii semaine bii passé am na ko mbéy marché mu xam. hey malaaka mawti chez moi. mais père bàyyi li ngay wax yow tamit. tais-toi mon fils danga ma bëgg a rey donnu kër gi. yow moomu yaay noppi kii maa ngi moom li ko tëgg tasu ko maa ngi moom ba ici repose yow fii laay say si di la torturer yow dinaa la wol ba nga nooy xaw ma sulxu nga tudd xaw ma suppu kànja. waa Malick danga muuma doo si wax. Malick lu muy wax bu ci duggee ma tëgg dege ko de. ku xam suluxu fu mu jëm suluxu dem na de képp ku ko trouvé épisode prochain dinañ épingler sa tour ci commentaire ñëpp xam ne yaa ko trouvé. moo waay yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.